dama dégg ñenn ci sama askan ñu dañ leen a seetaan parce que seen dëkkuwaay daa métti juum nañu de Gibraltar mooy quartier boo xam ne à 100% tali yëpp lañ defar Gibraltar mooy quartier boo xam ne à 100% lamp yëpp ñu tàkk Gibraltar mooy quartier boo xam ni trottoir yi mag yëpp pavé nañu ko Gibraltar mooy quartier boo xam ne 5 ans yi passé investissement maire bi yëpp fa lañ ko dugal tey jii ñaari école yu bees ñëw fa Naago Samb Malick Sy la ñu nekkoon ñu tabax ko indi Gibraltar defaraat école Bassirou Diagne pavé ci biir ba mu rafet jël école bi nekkoon champ de course tabax ko Gibraltar mu ñëwaat Gibraltar te ñaari école yëpp def 100% ñu ñëw tabax centre de formation professionnelle tabax fa Auchan mu jege leen indi ko village des tout petits def fa voirie piétonne ba pare li wër terrain de football bi yëpp ñu def ca 42 lettres yu bees tax defar jardin public yi ba mu des benn kon boog tey bu dee jooyoo tali jooyoo lampe jooyoo pavage jooyoo éclairage public li ngay jooy mooy lan mooy kalandoo yi jaar ma leen di ñaan kalandoo yooyu waxuma dafay continuer nekk ñun état la ñu nekk toujours la ñu mën a wax bu ñuy defar centenaire BRT bi fépp fu ñuy defar mbedd am voie de contournement BRT bi pareegu ci centenaire ndax dañuy xaar Tabaski bi jàll ambulants yi jóg ñu pavé yoon yi fi ñu toog ñu defaraat ko moo tax ma leen di ñaan rek ñu gën a muñ may quelque parce que kii dawal kalandoo tamit sénégalais la dépense lay dàq man bu xatuma dama am yërmande ci ñun ñi moom ma leen di ñaan rek ñu may ñu ba Tabaski passé ba ñu ñëw defaraat trottoir centenaire bi ba BRT bi jël disposition am yëpp garage kalandoo mënu fa am te du fa am kon boog bu Tabaski passé dinañ ci jóg beneen bi muy conteneur yi wax nañu ci occasion moo ko ci gannaaw presse bi parce que sous-préfet mi chaque jour mu dimbali ñu moom da ciy xeex guddi ak bëccëg parce que circulation nag ci voirie classée nekkul ci compétence su maire ci compétence su état la kon bu état ñaanee nañu ko déggal bu dee mbirum conteneur yi dinañ ko organiser waat bu julli gi weesoo tamit d'accord naa ñoom parce que tamit waruñu jël quartier rek yàq ko kon nañu wut béréb yoo xam ne fa la ñuy dépoter seen i conteneurs yi may ñi ñu am tranquillité publique loolu foog ñu sàkk ko mais ma leen di fàttali rek ni du erreur état du erreur mairie parce que la fa nekk bu kenn yëngu woon këram chinois bu kenn jaay woon këram chinois may dama ni état ubbiwu fa dépôt mairie ubbiwu fa dépôt bu fekkee ni ñoom ci seen biir léewuñu woon seen kër wala jaayuñu ko woon kon conteneur di fa wàcc am na loo xam ne yoon mayuñu ko dama ni nit ki mënul luyee magasin di jaay nga ne ko say bagage du fi wàcc yoon mayuñu loolu tey boo demee ba pale wetu pale pâtisserie yaa nga fa restaurant yaa nga fa biir pale sax coordonné dafay wàcc di wàccee meuble kon boog ñu waa Médina mënee mu ñëwee rue 17 car rapide di fa jaar 20 ans rue 22 bus di fa jaar rue 6 bus di fa jaar sama kanamu mairie bii tataay di fi jaar kon yaakaar naa ne juróomi kalandoo kese taxul ñu alerté dëkk bi yëpp bu dee dara raxu ko kon maa ngi ñaan ñu gën a yaatalaat xol yi.